yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. sëriñ bi gannaaw sant yàlla julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi ñëw jugee Kaolack ci ndigal yi Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xaadimul ummati mu yebal ñu boole ñu ak rakkam Cheikh Mouhamad Sirajuddin boole ñu ak doomam taawam Cheikh Mouhamadou Moustapha Mahi ak Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Haydara ak mboolem délégation bi ñu ànd ak ci taalibe yi ci mbokk gi yëpp ñëw fekk li si bés bi nga xam ne bésu lislaam la ci bés yàlla yi la bokk yàlla dogal tey ci tey yaa amee taxawaayi bés bi sang bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass ne woon nañ ànd ak waa kër gi yëpp te tey su ko jamono maye woon su benn ndok ngant amuloon jàpp na ne toog ak yow feggoog yow ci waajaayi bés bi ba bañ cee àgg looloo gën a jaadu waaye ku ne xam na ne ngant moom ngant la te xam na ne da nga ko nangu loolu ndax xam na li ngeen bokk jàpp na ne it xam nga ni bés bi toll ci moom fuglu na ko ànd ak képp ku ci bokk oo ci lislaam ñëpp ndax moom jàpp na ne mooy liggéeykatu ñooñ lislaam mooy xaadimul ummati boole ñoo ko waa këram ñaan na ñëw ziyaar si la ndokkeel la ñaanal la yàlla sàkku nga ñaanal ko moom it ngi ñaan yàlla nga yàgg fi yàgg taxawaay lool lépp luy sa mébét mu àgg ci sa kanam ci sa loxo ci sa kanam njaboot gi lépp lu sëriñ bi mébétoo nit nga fekk ko fi lépp loo ci waslu yàlla na yàlla àggal ko ci kàttanal la ak wér ak tal wax na ne mu ngi ndokkeel topp mi yëpp ndax bés bi bésu topp murid la yàlla dogal na yéen a nekk ci buntu boobu mu ngi ndokkal mboolem topp murid mi di leen gërëm di leen ziar di leen ñaanal am na ay hadaaya yu jëloon pour feeñal xolam ci bés bi ebal nañu ñu indi ko ñu ngi ànd ak ndaw yi nga xam ne jëw li ñi nga xam ne ñooy saytu loolu waxoon nañu indi lu jëm ci mbiru reeral gan ñi rek jox nañu ñaari gëlëm ñaari nag ak ñaari toni dugub pour ñu dimbali ko ci reeri gan ñi xam na ne tewut xam na ne ñàkkut fi it waaye pour wane moom xolam ci bés bi moo tax moom noonu la ko jàppee ñu ngi lay ñaanal ñun tamit ñu ngi lay ziare ci buntu boobu nga xam ne moo ñu ceebal di ñaan yàlla mu nangu ñaan yi ci yéen ñaar ñëpp ci ñun seen ñaan yéen mooy li ñu jëriñ ñun ci àddina ak ci àllaaxira kon ñu ngi ñaan yàlla nangu seen ñaan yi ci zaahir ak ci baatin bàyyi leen fi ñu yàgg ñëw di leen fi fekk wa zaalika alallaahi bi aziiz wa salaamu aleykum wa rahmatullah. sant yàlla bu baax a baax. nee na alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. sant itam ci taxawaay bi. mu ne di sant yit ci taxawaay bii. mu ne taxawaay bu jógee ci kilifa gi leen yebal. mu ne ngeen kilifa yu am yaakaar. mu ne ngeen ñëw teewal ko fii. mu ne dégg na kaddu yi bu baax a baax. mu ne kaddu yi sedd xolam la. mu ne kaddu yi dolli yaakaaram la. mu ne kaddu yu koy soññ la ci boppam. mu ji fas yéene gën a feddal ay laxasaayam. fas yéene ko gën a ànd ak yéen. sax dàkk ci jaamu yàlla. ak liggéeyal ko ci lislaam. mu ne ñi ngi sant di gërëm bu baax a baax. mu ne yëg na jéego yi. mu ne yëg na jataay bi. mu ne na ngeen ko delloo ziyaaral ko sëriñ Maahi bu baax. mu ne santal ko bu baax. mu ne ko yëg na taxawaay bu baax a baax. mu ne ñoo ngi koy sant yàlla bu baax a baax. mu ne di ñaan ci baaxub sëriñ Touba. suñ borom gën ngoo gàttandoo tawfiix ci liggéey bi. mu ne te wér jiitu ja fan wu gudd bu ànd ak kattan buñ gën a mën a nekk ci liggéey bi buñ cee gën a mën a àggal suñu yéene. mu ne cant gi amul fu mu yem. mi ngi sant bu baax a baax. mu ne di feeñal mbégteem bu baax a baax. mu ne xolam seet na guy. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. bisimilah bisimilah waaw.
bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ñu ngi nuyoo kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di leen ziare ñu ngi fii tey ci Touba ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatu Cheikh Ahmadou Bamba di njiit ci l'islam bi am taxawaay boo xam ne tey dafa tombe ci bésam yi nga xam ne moo koy taxawee muy waajal màggal Touba bi noonu lañ ko mën a tuddee ñun waaye muy liggéey boo xam ne liggéey la ci tool yi l'islam boo xam ne yaakaar naa ne fi la ko fekk ay maam ak ay baay ak ay maam kenn ku ci ne góorgóorlu ci def ci itte jim ci def mu ñëw ba ci loxoom ñuy wax ne waral mooy tombé ay gaaf ku nekk xam na ne yokkute am na ñu ngi ziare mbokki Touba ñëpp ci bés bu tedd bi nga xam ne moo dëgmal si nekk suñ kanam tey nag ñun ñu ngi ñëwoon teewal si xalifatu saaxibul fayda Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul ummati moom nga xam ne moom tur woowu la jël la kaayoo ko mu gënal ko lépp luñ ko mën a ooyee ndax loolu mooy principe am moom mu ne woon nañ ñëw feggoo si ak mbokkam xaritam dëkkandoom doomi baayam doomi ndeyam kenn ci njiiti lislaam yi feggoo si ak moom ci waajaay bés bi ànd ak ay njabootam ay doomam ay taalibeem ak toppam yëpp tey ku xam Medina te xam ñii fi toog ànd ak ñun da nga xam ne Medina suñuy wax mën nañ wax ne Medina ebal na ñi mu am ñëpp du ma dem ci détails yi ndax comme dañuy tënk lañ wax damay wax rek ne Medina am ebal na kilifaam yëpp ñi ñëw ànd ak Cheikh Mahamadou Siraji Diin mi nga xam ne mooy rakku Seydil Khalifa Cheikh Mahamadul Mahi ci suma ndeyjoor soo xoolee ci suma càmmooñ da ngay gis doomam Mouhamadou Moustapha Mahi Niass ak délégation yi ñu ànd ak yëpp li waraloon jotaay bi mooy ñëw fekkale si Cheikh Mouhamadoul Mountakha teewal si Cheikh Mouhamadoul Mahi indi ziyaareem ak ndokkeelam ak ñaanam loolu moo waraloon jotaay bi recevoir nañu fii ci këram def nañu comme ni ñu Cheikh Mahi di def suñ dajee ak moom ci këram yëg nañ ne ci suñ kër lañ duggoon te Cheikh Mahi bi ñu eb loolu la ñu ebe woon def nañu sëñ Mountakha mii li ñu booleeg moom dafa bëri dafay gàttal wax ji rek mooy ne Kaolack moo ñu booleeg moom Kaolack fi la suñ baay bu tedd boobu Cheikh Ibrahima Niass dëkkoon nga xam ne moo doon signé al Kaolack yi kon dañuy wax ne képp ku la Kaolack booleeg moom rek Kaolack boole na ko Cheikh Ibrahima Niass loolu moo doon suñu tànk tey ñu ñëw ndokkeel sëriñ bi ziare si ko teewal si képp ku mënta ñëw te bëgg a ñëw wala mu war a ñëw te bokk ci ñun ñu ngi ñëw teew ci buntu Cheikh Mouhamadoul Mahi jotali ndokkeel ak ziare yooyu ak yóbbali wax ne yëpp ñu indi ko nga xam ne moo jàpp na ne moo war a teral gan ñi moo ren war a dalal te yàlla dogal mënut a ñëw moo tax ebal na ñi bokk ci moom ñëpp dind na ci lim amam lépp ne nañ ko terale gan ñi loolu daal moo doon tànk yi ñu gërëm ñëpp di sant ñëpp di rafetlu dalal bi ñu dalal dëgg-dëgg xàmmewuñ fii ak fi ñu jugee biñ fi accès akay nañu akay boo xam ne xàmmewuñ ko ak fi ñu jugee moo tax ñu ngi sant yàlla te yemale kàddu yi foofu salaamaaleykum wa rahmatulah